Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal, tunjita le docteur Seydou Sow a domi canal bangok di ko xaren lol ci walu consultation ak traitement jëm ci ay jangoro yu bari tay ma limal len ko da fay fajj nday jangoro yi manam city mala ko wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram diko xassan yaram bi xup leg leg mu am ay picci bay genné ndox bo woké mu nacc bo lété sa yaram di tang fo tollu docteur Seydou Sow daf koy fajj da fay fajj hémorroïde interne wala externe manam bu neub bi wala bu bi ballonnement daf koy fajj febaru hépatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tawa am dom di fajj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ni yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safara day fajj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canal bangok di ko yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggé joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di woté ci 77 882 5125 wala ñu 77 793 6304 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 samay morom bi jek yeb nek ci keur gi di dem marché di dem xañaw man ma tok rek melni kuñ pet azula la korité amu togal dama ne xaar ci korité bi jox mako dama ne amuma nga li jënd ci ko yaa amu fu ma li jënd dokuma fi amu ko ko dal dama gis ma ray dang na gis ma ko xam nga aduna ngi ni barki demb fi nga tok man ni sama romi nday ngi ni bal ko ak nga ne ma baluma ak comme nak da nga rew do am dara bo rewé gatt ay wax defé ni yow yalla bu yalla né asaman sang ni nga nako sou sang na lé do am dara fi ngay wax ak man ni tous la am bo féké da nga bëgg korité nga solo sa xartum bi nga mujjé ñaw ca gamu ba yirim ja nga genn ko passé ko té sol ko té bu ma yéwat ci ay nalaw lolou égg guñ ci wa bañu ak ci korité par da ñew na di do sol dé bu lé man rek do sol bali bani banon yow ki ya sax pen bir la la beugé dal bu démé dëkk ba faawu sa bay tok ma tok nga tok ndax man rek ma sonal man sonal dama guddi sonal nga ma ko ci gatch gi ma tek ci ke jambour ji bu ma fi ñëw ba légui suñu yox ni lay def bu ma fi ñëw ba légui xawma ci yow lu la neex nga mé ya matul kilifa wa jërëjëf matul kilifa bu ma aggé bu ñëgé dëkk ba da ngay woté réñu def ko tay dédé tay kilifa néw fi def ko tay baxna jërëjëf ko tay